wax dëgg yàlla de lenn loo xam ne lii danay tax nit ñu baax ñi di wax ne diw dey baax na te fekkuma ko ci sëñ Maam Mor amul. yàlla rek laa def muy sama seere ci lii may wax. nit la woon koo xam ne kii day kenn tuututoon ci moom, kenn doyadi wutoon ci moom. benn wàccuwaay la amoon boo xam ne bii ku ñëw ku ne en tant que doomu aadama, en tant que jullit, en tant que taalibe, en tant que mbokk, en tant que xamaale, sëñ bi mu wàccuwaay boobee la lay jox. mboolem li may ànd ak moom ak kas néew ak ñi koy ànd ak moom seere nañ ak taalibeem boo xam ne gii moom dañoo jàkkaarloo moom jaxara waxam yëpp lu muy def ak lu muy wax lu ne ci ak taalibe gu dëgër këng, ci taalibe gu dëggu, ci taalibe gu sell la ko daa teg. musuma ànd ak moom ñu dugg ci bayaalub jumaa ji sëñ Maam Mor yore mbaxana ci boppam wala mu yore dàll ci ay tànkam donte ne mi ngi ci biir oto bi it te loolu du dara lu dul rek innaka bil waadil muqaddas la jàpp te loolu moo amin nag. taalibeem gi moom foo ko nattu rek weesu na ko. lislaamam bi it noonu jaamu ko te yàlla bu mag la woon te it nag la ëppoon ci jaamu yàlla am da ko doon nëbb. ku takkook moom rek moo ci mën a xam dara. ku fonkoon ay kilifaam la, ku nangoo toppe la, ku bëggoon doomi aadama yi la. du daw kenn ngir ragal lor bàyyi ko ci moom ñëw ci moom, du daw kenn ngir coono bu mën a bàyyi kooku ca kooka ñëw ci moom. moom mi ngi fi yàlla la soob mu defoon ko mu mel noonu. nekkoon na fi rek moom nekkoon na fi nekkal fi yàlla ci bindee fi yàlla yi. moom daal wax dëgg yàlla nit la woon koo xam ne kii li ma wax rek benn jikko boo xam ne bii danay tax nit ñu baax ñi di wax naan diw ak a baax te fekkuma ko ci moom amul. loolu moom yaatoom ga safoo nit ga loola it nit mën na cee wax lu ne te du jeex. képp koo xam ne kii xam nga sëñ Maam Mor te dégg lii may wax da nga xam ne lii ma wax mooy dëgg. kon ku toll noonu maa ngi koy jaale jullit yëpp, maa ngi koy jaale lislaam, maa ngi koy siyaare lislaam, di ko siyaare bokki Sénégal yëpp, di ko siyaare bokki taalibe bi yëpp, wa xaasatan di ko siyaare nag njabootu sëñ Tuubaa gi. gannaaw ba dey yàlla ci boppam moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, te moom yàlla tànn na ko def ko mooy xayrul xalq. kon ku dul yàlla rek yonent bi la gën, te teewul moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillahi xasidaam yi fu mu ci waxee fu ne mi ngi sàkku ñaan. yan faxul mayita wa yan faxu fil qubur wax na ko ba tey. kon nag ci loolu laay ñaanee
sunu borom tabaraka wa taala feek mbindeefum yàlla mi ngi sàbbaal yàlla sëñ Mamor fa mu nekk yàlla na ko yàlla di dotti ay xéewal ak i leer feek rek am na jaamub yàlla buy sàbbaal yàlla ñii nag ñoo mën a yem ci sëñ Mamor ñoo bokkoon ànd ak moom di dund ak moom muy sunu wéttal ñuy dajeeg moom di waxtaan saa buñ fa bàyyi ko jëlee fa ak dolli ko te loolu lépp kat yàlla ak sëriñ bi ak alquran dong moo nu boole ak moom muy man mii nga xam ne liggéey bii sëriñ Touba joxoon ko sama ñàkk solo gi teewut tànnoon na ma def ma ci may jawrinam gannaaw ba ñiit saa bu ma masaa jóg saa bu ma masaa woo jëm ci liggéey bi ma ñii nii doy ma woo leen ñu ànd ak ñoom dem mujj na ñoom ak mën a bokk yem ci sëñ Mamor wàccuwaay bu ma fa am moom lañ fa am confiance bi ma sëñ Mamor joxoon it moom la leen jox kenn juutiwuti sëñ Mbàkke yónni mi nga xam ne xool sëñ Mamor settantal ko ci saayir ak ci baatin gis ko muy nitu yàlla kese abdun abidun muxlisun wa muridun sadiqun mu ñëw ne ko sëñ bi sa liggéey bii ngay liggéeyal sëriñ Touba dey dama bëggoon nga baaxe ma lu ma ci mën nga di ma ko sant sëriñ bi woo ma ñëw mu ne ma sëñ Mbàkke mii dey daa bëgg ànd ak ñoom liggéeyal sëriñ Touba kon ana ngeen ànd ak moom ci liggéey bi sëñ Abdou Seck mii ci kër sëñ Touba ga lañ ko doon fekk ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar bu ñuy séddale ay téere amoon nañ fa néeg boo xam ne bii baytul Qur'an lañ ko doon wax noonu ndax fañ daa def téere yi di ko fa fekk di leen trier di leen def ay paquet di ko séddale booba ci téere yi lañ tàmbali woon man mii su ma jógee ànd ak sama rakk ji sëriñ Maxtaar si ak sama jatbaat bi Ahmadou si gannaaw ba liggéey ba daf daa aajoo ndimbal ma ànd ak ñoom dem bu ñu demee ku ci bind ngay bind kuy paqueté di paqueté dégg ko kuy tartib nga tartib ci loolu lañ demee ba sëñ Mamor ñun ñi mu tànn ñu def ñu ñuy commission boo xam ne bii ñooy lu fi ñëw sëñ Touba di ko séddaleloo ñun ñii ñoo ko doon def mu ànd koog ñun xam ne ni di ko wax lajnatu tawsiya commission de distribution ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar lañ tàmbali woon liggéey boobu sëñ Sidi Maxtaar yàlla na yàlla yokk leeram bu masaa woo sëñ Mamor ba mu ñëw mu di ko jox téere yi ngir mu yóbbu ko ci kër sëñ Touba ga séddale ko sëñ daara yi ak ñi ko haajoo moom sëñ Sidi Maxtaar da daa jóg di jël ci téere yi di def ci oto bi ndax xam gu moo xam ne lu toll ni njëriñam kenn xamu ko moom ci boppam da ko daa def am na benn yoon boo xam ne bii am na téere boo xam ne bii moom moo ko bindoon muy téere bu mu bindoon ci loxoom def yëpp dafa jaawale ba bi muy jël téere yi da koo jël boole ko ci téere yi ñu séddale téere yi ba noppi nag mu soog a gendiku ne téere booba kat bokk na ci téere yi wax nañu ba tey ni ñu nañ ko làmbatu ci téere yi ci ñiñ joxoon téere yi waaye lu baax lu mel noonu taalib bu ko ci gis te fekk yàlla na bul ci gis nag lenn luy tegtale ne moom ci boppam moo ko bind moom da nga koy denc ne kiit rek ci loolu lañ nekk liñ séddale ci ay téere ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar kenn xamut ni mu toll ci ay junni. nga xam ne daal kon ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar la door liggéey boobu. waaw te sax su ma ko sañee wax sëñ Sidi Maxtaar moo sakku woon
ci waa kër sëñ Fallilou Mbacké ñu jàppale ko ci liggéey bii sëñ Touba jox ko mu sakk woon ñu féete woo ci lépp loo xam ne lii mi ngi jëm ci xamle ak xamlu jàkka yi dégg ko ak lépp loo xam ne lii mooy xaside yi nga xam ne sëñ Mamor moom la sëñ Abo yàlla na yàlla guddal aw fanam wéral aw yaramam yebaloon mu dem ci sëñ Sidi Maxtaar ne ko soo demee sëñ Sidi Maxtaar moomee liggéey boobee mu fab jox ko waa kër Sëriñ Fallou Mbacké ngir ñu jàppale mu bokk ci liñ koy jàppalee ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi demal mu wax la nu mu ko bëggee nga defee ko ni ba mu demee sëñ Sidi Maxtaar wax ko ko ba noppi nag ne ko na nga jaar def naa sëñ Muntaxa muy sa jawriñ mu jàll ci sëñ Muntaxa waxtaan ci ak moom sëñ Muntaxa bég lool dégg nga jàppale ko ci it bu baax nag bi sëñ Mamoor ñëwee rek fa saase da daal di taxaw ci contacté mboolem ñi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Tuubaa yi ku fonkoon diisoo la ku respecté woon ay kilifaam la lenn lu muy def juum moom du ko def ndax lenn lu ne balaa ko def dana ca diisoo ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam ba mu ñëwee la daal di wër mboolem kër sëñ Tuubaa yëpp maanaam kilifa yu mag yëpp ci dëkk bi wax leen ko ngir jël seeni xalaat teg ci it même personnalité yu ràññiku yi ci dëkk bi ñooñu ñëpp mu contacté leen waxtaan ceeg ñoom ba mu waxtaanee ba mu defee yooyu ba noppi dafa woote beneen daje boo xam ne bii ngir seet nag ban plan la ñuy jël ngir liggéey boobu daje boobu bañ ko dajee génnee nañ fa xalaat ak dogal neen nañ créer ay département ñu créer département boo xam ne bii alquranul karim mooy doon yitteem département boo xam ne bii njàngum majalis mi mooy doon yitteem département boo xam ne bii franco arabe njàngum franco arabe mi mooy doon yitteem département boo xam ne bii jàkka yi ak jumaa yi ñooy doon yitteem département boo xam ne bii xaside yi mooy doon yitteem loolu moo doon idaaraat yi bañ noppee bu créé li ñu wax ay majalis nga xam ne ay conseil yoo xam ne yi ñoom lañ ay ñoo xam ne mbooloo yoo xam ne dañuy diisoog ñoom ci liggéey bi loolee mbooloo yooye bokk na ca li ñuy wax al majlisul a'la lil hay'a fekk te keroog daje bu mag boobu fi lañ waxee ne nañ ko tuddee al hay'atul ulya li siyaanati turaas al xadim yi mooy lan ma jëmm maanaam sàkk loo xam ne lii mooy doon loo xam ne lii mooy taxaw temm di xool ak a saytu ndono li nga xam ne sëñ Tuubaa bàyyi nañu ko fi ba dara du ko rax dara du ci wàññiku waaw loolu nag ñu créé woon ay conseil yi dañ créé woon nañ al majlisul a'la lil hay'a dégg ko créé woon nañ majlisul mustasharin conseil boo xam ne bii consultatif lañ koy wax conseil boo xam ne bii soo nekkee ci liggéey ba mu yàgg nga dem laaj ko xalaat ci looy def ay conseil yu bari ak lijaan lañ daal di créé yooyu yëpp mboolem kuy kilifa fii te doxoo xalifa ci njabootug sëñ Tuubaa bi yaa nga ci bokkoon ñëpp sëñ Isaaxa dénku laa wax sëñ Ahmad Badawi yëpp ak ñun ñëpp dañ leen a séddale woon ci idaaraat yi ak ci majalis yi ak ci majalis mustasarin yëpp bi loolu amee nag ci lañ daal di tàmbali liggéey bi sëñ Mamor daal def recensement daara yi nga xam ne moo nekk ci biir Touba yëpp ak li ko wër
recensement yooyu demoon nañ ba mu demoon ci junni ak juróomi téeméer recensement yooyu daara ju ci nekk dañuy xam turu daara ja wala turu borom daara ja ak fan la daara ji nekk ak it daara ji lan mooy ay yitteem ci jamono yi nga xam ne ñu ngi ko doon recensé liggéey bu tabaarakallaa lañ defoon recensement yooyu. biñ noppee ci recensement yooyu ci lañ tàmbali nag di séddale téere yi sëñ Sidi Maxtaar di joxe téere yi ñu di ko séddale bi nga xamee ne bii it murid yi mel ci Sëñ Tuubaa rek bi ñu gisee ne sëñ Maam Moor moom la sëriñ bi jox daara yi alquran yi ak yeneen waaye daara yi alquran yi moom moo mujj far moo mujjee daal far coiffé moo mujj far occupé sëñ Maam Moor léegi sëñ daara yi tàmbali di yóbbu seen dong yi ñuy dem di tari ci sëñ Maam Moor ku ci am dong bu mokkal alquran nga dem ngir bëgg sëñ Maam Moor seere na sa dong bi mokkal na nga dem fa dem boobu sëñ Maam Moor di wut ay déglukat di ko def ci këram gi ci marché waaw foofu lañ ko daa defee ci jàkka ji bañ demee ba loola dem bay bëgg jéggi dayo nag mu wax ko sëñ Sidi Maxtaar ne ko di nit ñi de dañuy ñëw sëñ daara yi dañuy indi seen dongo yi ngir ñi tari si foofu fa tabaarakallaahu gis naa ne day alquran moom sëñ Tuubaa ko moom ay gone yu tuutee nga fay ñëw daal di fa tari yu rafet ak naa ci la sëñ Sidi Maxtaar xalaatee ba jox ko ndigal ne ko nañ defar benn shahada benn diplôme alquran boo xam ne bii diplôme Sëriñ Tuubaa lañ koy tuddee tariqa muriidi ak moom diplôme boobu biñ ko defaree nag yëf yi gën a far kii léegi nag ñu nekkoon diplôme boobu ngir ñu di ko jébbal dong yi nga xam ne seen tari bi rafet na nañ koy def suur bi nga xam ne buñ ne gannaaw suba la màggal gi buñ ne gannaaw suba la màggal gi suur bis bi nga xam ne ci la ñuy jàpp ne màggal gi ubbi na nañ leen ci jébbal seen diplôme yooyu ñu di ko waajal nag balaa booba di ko waajale ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci garaasu Dakar bu njëkk bi mu tàmbali woon nañ ci ñeent fukki dongoog nangam mujj gi dem na ci ay téeméer yoo xam ne yi dañ leen di jox seen i lijaasa ak seen i neexal ak seen yooyu yëpp ci loolu ci lañ nekk ba sëñ Sidi Maxtaar rahimahullahu wa radiya anhu daal di wujji boromam sëñ Muntaxa fabaat cër boobu nga xam ne moom la joxoon waa kër sëñ Fallu yi dellu ko gën a feddaliwaat sëñ Maam Moor yore sëñ Tuubaa moom tànki kanam rek la am mujj gi lu ne dañ koy joxe daara yi lu ne ndax sëñ Muntaxa moom itam lépp lu root fu moom loo xam ne di yaakaar na ne amal na njëriñ daara da cay bàyyi xel daara moo tax fii lu ne séddale nañ ko fi ci xeeti xaalis jox nañ fi sëñ Maam Moor xaalis mu tabax fi ay daara tabax fi ay saal kii barab yi ñuy jàngee tabax fi ay wanag lépp loo xam ne lii daara yaa ngi koy soxla rek bu fi xaalis ñëwee ci bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñooy taalib yi nga xam ne gis nañ ne sëñ bi alquran ñor na ko ñuy fab seen alal di ko ci def buñ ñëwee sëñ Maam Moor da koy ci ñooñu la koy jox ndax sëñ Maam Moor it dafa yore liste boo xam ne bi ku fa ñëw ku ne diñ sàkku ndimbal dañuy bind sa tur teg fa lu fa ñëw te alquran andi ko fa muy jël ci loolu di jox di xool li ñi fi ñëw mu di leen ko jox am na ci ñoo xam ne ñii defaral nañ leen ay wanag am na ci ñoo xam ne ñii tabaxal nañ leen ay saal yu ñu jàngee am na ci ñoo xam ne defaral nañ leen ay néeg am na ci sax ñoo xam ne ñii tabaxal nañ leen ay daara
leneen ay biscuit ak ay lu ne daf fi daa ñëw ñu di ko séddale boobu it sëñ Maam Mor nam moom ñu ne ko daa ànd dalaa dawal oto bi ñëw fu ñu koy séddale mu toog ñun ñii la ko daa ànd séddale booba ni mu koy doxalee mooy lan kenn koo xam ne kii xool nañ ko ba xam ne war naa am ñu jox ko bind turam ak santam ak numéro téléphone moom ak ñaata lañ ko jox noonu la ñuy def ba nga xam ne moom lañ fa indi jeex ñu boole loolu lépp def ko muy ab téere boo xam ne bii day am lu ñu wax muqaddima wax ne diwu sàngam indi na fi nàngam jox ko sëñ bi jox ko sëñ Maam Mor mu séddale ko sëñ Maam Mor nii la ko séddalee ñii ñooy ñi nga xam ne yoon wii ñoo am ci lii fi ñëwoon def ko ñaari téere def ko ñetti téere bu fekkee ne ab taalibee ko joxe ñu def ko ñetti téere benn téere sëñ Muntaxa benn téere ki nga xam ne moo joxe woon addiye ji benn téere sëñ Maam Mor fi ni sëñ Maam Mor yooyu yëpp ngeen moom bu fekkee loo xam ne ni sëñ Muntaxa ko joxe ñu def ko ñaari téere benn sëñ Muntaxa benn sëñ Maam Mor amut lenn loo xam ne lii mas na fee ñëw bàyyi ko ci sëñ Muntaxa wala mu bàyyi ko ci keneen dem ci sëñ Muntaxa mu joxe ndigal ñëw fi te loola nekkut ci téere yooyu nga xam ne ay téere la noonu la sëñ Maam Mor daal liggéeyee noonu la ñu digaloo leen ñu di ko def fa tabaarakallaahu li nga xam ne ñëw na fi moom ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar rek ci wàllu ay lañ ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar rek ñaar fukki junni ak juróom-ñaari junni kaamil ak ñeenti téeméer ak juróom-ñett kaamil yi it niñ ko daa doxalee mooy lan bu fekkee kaamili naar yi la ak kaamil yi ñu mool yi moom la ñuy séddale daara yi su dee kaamil boo xam ne bii nag mbindum loxo la ndax dañ daa sëñ Sidi Maxtaar mi daa joxe kaamil yi rek kaamil yi ñu ko yóbbu mbindum loxo ak yeneen kaamil gi bu dee téere boo xam ne bii mbindum loxo la dañ koy dajale yóbbu ko ca kàggu sëñ Tuubaa ga ca penku jumaa ji kàggu googee yóbbu nañ fi lu toll ci 370 kaamil ñetti téeméeri kaamil ak juróom-ñaari kaamil yoo xam ne mbindum loxo la yóbbu nañ ko ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar li nga xam ne andi nañ ko fi ci ay ndimbali xaalis dem na ci 15,863,900 fukki millions ak juróom ak téeméeri junni ak juróom benn junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk 15,863,900 ci xaalis ñëw na fi xaalis bii ñu ko fi joxe bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi indi xaalis espèce indi wuñ fi ceeb indi wuñ fi xaalis lañ indi sëriñ Mandiaye Jong kenn jiituwu ko ca sëriñ Abdoulahad Dieng ca la bokk sëriñ Dame Sey ca la bokk sëriñ Cheikh Dieng Gerte ca la bokk sëriñ Souleymane Diagne sëriñ Ahmadou Diagne kon sëriñ Ahmadou Diagne ca la bokk sëriñ Thierno Diop ca la bokk ñi ñooy ñi nga xam ne ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar ñoo xaalis bii doon 15,800,000 nangam ñoo ko joxe woon sëñ Maam Mor bi nga xamee ni bii maanaam liggéey bi mi ngi gën di yaatu nit ñi di ci gën di jublu ci la xalaatee jàkka yi ci biir dëkk bi ci yenn gox yi ñu jéem faa def samp ab majalis jéem faa samp ab majalis boo xam ne bii dañ fay teg ab jàngalekat di ko fay loola sëñ Abo moo ca njëkk moo ko njëkk a def ci kër sëñ Fallou gii ndax génne nañ fa 300,000 yoo xam ne weer wu ne 300,000 yoo xam ne yi ñooñu lañ ciy fay kenn ku ne ñu di ko fay 75,000
xam nga kon ñeenti jàngalekat yoo xam ni kenn ku ci nekk dañ koy fay fukki junne ak juróom muy 300 000 booba fa saasa la suñu abu joxe ndigal ñu def ko ci kër Sëñ Fallu ma ngay wéy ba tey jii. gannaaw bi déglu boobu nga xam ne ñu ngi ko daa def ci kër Sëñ Mamoor te mu dem ba yaatu mu jigi dañ koo toxal andi ko ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne bu balaa màggal gee ñëw lu mat weer lu jiitu màggal gi ci la ñuy tàmbali alxames ak ajjuma yu ne àllarba ak alxames bu ne ñu ne sëñ daara boo xam ne bii sa jot may na la ko soxla nañ ñuy déglu ñi gone yi mokkal alquran ci kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji lañ ko tàmbalee woon ba mu yàgg mu xat ñu yóbbu ko ci kër Sëñ Tuubaa gi ca garage su Dakar bu njëkk bi loola daanañ ci déglu lu mat ay téeméeri gone ak nangam am na ci ñoo xam ne ñi bëgg lu baax daana tax ñu di leen xottil ay mbubb di leen jox ay neexal ak yooyu yëpp loolu it bokk na ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Mamoor doon na ko def. amaana bu dee ci yeneen yi ci des daanaka rek sëñ Muntaxa bayutoon dara te lu mas a yónnee Sëñ Mamoor it nii rek lañ koy séddalee diw sàngam sant nangam numéro téléphone moom di nangam jox nañ ko nangam am na fi juróomi junni moustiquaire yoo xam ni Sëñ Muntaxa joxoon na ko fa Sëñ Mamoor ngir mu séddale ko noonu lañ ko séddalee ceeb nag moom ak xeet yooyu moom lu ne ñëw na fi daanaka rek moom lu ne ñëw na fi daal leen lu fi ñëw lu ne it noonu rek lañ ko daal séddalee diw sàngam tudd diw sant diw numéro téléphone moom di nangam jox nañ ko nangam suñ noppee ba séddale bi yegg ñu def ko ab téere bu fekkee ne li ma waxoon léegi rek bu fekkee ne benn mbokkam taalibe ko joxe ñu ne ko li nga joxoon Sëñ Muntaxa day nii lañ ko séddalee nga xam tur yi ñañ ko jox ak nañ leen ko joxe ak seen numéro téléphone nga xam ne bu la neexee woo téléphone fab ci ab téere it jox Sëñ Muntaxa Sëñ Mamoor garde ci ab téere fii nii ma nga bokk ci xam naa téere yi nga xam ne bàyyi na ko ci xeet mboolem yi fi ñëw yëpp nag. liggéey bu toll noonu ana lan moo tax ñu yëkkati ko teg ko ci sëriñ bi. ci loxol Sëriñ Mamoor lan moo ko may loolu. ni nga xam ne bii noonu la demee mooy sëñ Sidi Maxtaar bi mu xëyee di Sëriñ Touba te Sëriñ Touba doon Sëriñ Touba di yan bu diis ndax lu nee ngi ci biir Sëriñ Touba lu baax lu nee ngi ci biir Sëriñ Touba ci la jëlee ay pàcc jox ko bokki boppam yi nga xam ne ñoom la gën a wóolu sax ci boppam ci loolu la tànnee kër Sëñ Fallu Mbàkke séddee leen alquran ne nañ ko taxawul ci alquran bi nañ ko taxawul ci jàkka yi nañ ko taxawul ci xaside yi nañ ko taxawul ci njàngale mi loolu mooy cër bi nga xam ne moo ko yóbbu kër Sëñ Fallu ba cër ba demee ci kër Sëñ Fallu it Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy Sëñ Fallu Mbàkke moo seet ku ko soob mu ne ko cër boobu nga xam ne sédd nañ ko waa kër Sëñ Fallu yi demal boo demee na ko Sëñ Sidi Maxtaar bëggee nga defalee ko ni Sëriñ Muntaxa moom ku ne xam ne bëggam gi mu bëgg Sëriñ Touba te it ku ne xam ne Sëriñ Touba bëgg gum bëgg alquran tax na Sëñ Muntaxa ni ma ko waxee rek lépp lu masaroot fa moom tem gis ne lii mën naa amal njëriñ daara jox na ca waa daara lu mu mën a doon nag mënuma ko toog fii di club lenn lu ne rek la lenn lu mu yaakaar ay kopp sax yónnee na ko lu ne yónnee na ko bi nga xamee ne bii Sëñ Muntaxa gis nañ dëgmal gu mu dëgmal alquranul karim ngir la ko Sëñ Tuubaa bëgg it tax na murit yu bëree bëri it ñoom itam roy nañ ko ci murit yu bëree bëri roy nañ ko ci Sëñ Muntaxa at mu jot
daana joxe lu mu néew téeméeri tonne ak ñaar fukki tonne ndax dana ko joxe ñaari yoon ci at mi lu mu néew ñaari yoon dana ko joxe yoon bu ci nekk 30 tonnes ceeb 30 tonnes dugub lay doon 30 tonnes ceeb 30 tonnes dugub ba muy ñaari yoon lu muy doon téeméeri tonne ak ñaar fukk léeg-léeg sax mu ëpp ko bokkut ak nag loolu moom ceeb beeg pepp mi rek laay wax waaye bokkut ak yeneen yi ci des gàmmo joxe na fi téeméeri gàtt yoo xam ni noonu lañ ko doxalee gàtt yooyu dañ ko séddale ñii am nañ sulusu gàtt ñii am gàtt dégg ko ñetti ni bokk ab gàtt fekk gàtt yu xam ne dañ ko defaree woon màkk indi woon ko jox ko moom du mu dem muy reer boobu ak gàmm gi la ci jubloon ñu reeroo ko ci gàmm gi waa Turki yónnee nañ ko fi ay nag yu bari yoo xam ni sëñ Maam Mor la ko jox rabita bi la joxoon loolu ñu séddale ko ci kër sëñ Tuubaa ga nekk fee waaw bu dee ci diggante xaalis ak yu mel noonu li ma la ci jox rek lu tuuti moo di ne ku ci mel ni Touba ci kanam am na fi at moo xam ne mii ñaar fukki daara ak juróom-ñett lañ wax ne nañ leen ko sëñ Maam Mor jox daara ju ci nekk daañ ko defar valeur bu toll ci 700 000 ñaar fukki daara yooyu ak juróom-ñett bañ ko totalee 19,319,000 francs la woon moom dégg nga ñoom waa Touba ci kanam yooyu am na ci tabaski goo xam ne gii dañoo séddale par juróomi junni mbooloo mu bari bañ ko seetee tollu xoon na ci 700 000 ay yenn sëñ daara yoo xam ne juróomi junni par juróomi junni boobu sax mi ngi doonoon ci tabaski ak 2018 ma ñaay jong am na fi tabaski goo xam ne gii dafa joxe woon 400 000 moom itam ngir dimbale ko yenn sëñ daara yi néew doole loola nag ci jamono yi ñu bind rapport bi ay 2018 la woon 2018 rapport bi 2018 booba fekk na li fi ñëw ci xaalis ci yoo xam ne dafa jaar ci sëñ Mountakha en tant que sëñ Touba ñëw ci mbooloo mi mat na 42,419,000 yow na fi ceeb nag moom li ma leen ko waxee rek li ci sëñ Mountakha joxe at mu jot lu mu néew mat na téeméeri tonne ak ñaar fukk année bii nag 2020 moom li fi ñëw kenn xamut ni mu toll ndax bi corona bi amee sëñ Mountakha jóg def li mu def ko ci daara ba noppi joxe ndigal ne jullit yi ak murid yi dañ dimbale daara tax na lu ne ñëw na fi dégg nga sëñ Mountakha lu ne andi na ko fi ci ceeb ak loolu Touba ci kanam noonu dégg nga ko kii Souleymane Diagne dégg nga ko sëñ kii sëñ Abdoul Hatam sëñ Fallou dégg nga ko Mandiaye Jong baladiyatu Touba mairie bi soxna Bali joxe na ci jamono yooyu joxe woon na fi 10 tonnes bu yàggut mu dellu joxewaat li mu joxe woon li ma leen 30 tonnes loolu 30 tonnes mu dellu ko joxewaat ci bi mu assasa bi juddoo mu assasa soxna Bali Mbàkke bi mu juddoo la ko jiitu woon nag ci corona boobu joxe woon na fi téeméeri bëri ko moom itam 10 tonnes dégg nga Moustapha Cissé Lo maire bi Abdoulahat Ka dégg nga ko am na fi yeneen kii export arachide et matériel ñoom itam waaw mu ngoog andiwoon nañ fi 150 sacs waaw dégg nga ko len lu ci nekk nañ ko séddalee mooy ni may waxee nii rek ab téere lañ koy def
wax ne nangam la ci tonne ci poids nangam la ci ay saako nangami nit lañ ko jox ci misaal rek lii mu ñi am benn saako 149 adadul mustafidina mina tawsi ñi nga xam ne ñoom lañ jox ci séddale bii nii 149 lañ dégg nga ko Hizbu Tarqiya moom itam joxe nañ fi ndox joxe nañ fi meew joxe nañ fi soow ñoom itam ay kii ren ndox waaw joxe nañ fi moom itam dégg nga ko sëñ Thierno Diop moom itam waaw sëñ Thierno Diop mais le 15 4e mois 2020 joxoon na fi 500000 waaw moom itam 500000 yi dañ ko séddalee yëpp mu ngi noonu liggéey bi diisoon na lool waaye dañ koo àndoon ak koo xam ne kii dafa neex a àndal liggéey sëñ Mamour lu ne bàyyi ko na ci sëñ Muntaxa ñëw ci moom lu ne bàyyi ko na ci bokki taalib yi jaar ci sëñ Muntaxa ñëwaat ci moom waaye lenn loo xam ne lii lu ñuy séddale loo xam ne lii pepp mas na cee dugg nekk kër sëñ Mamour amul dama daa taxaw ne ko sëñ bi ñun ñii boroomi daara yi la ñuy jox lii nii te kenn ëpp lu ay daara sëñ bi ngir yàlla dimbale ñu nag sa daara yi yow nee nga doo jël waaye nag bàyyi ñu sédd sa waa daara yi mu lank buñ bëggee insister mu ne bëgg a ñaan yàlla bëgg la caa ñaan yàlla ko defee nga ragal bàyyi benn yoon boo xam ne bii sëñ Mamour ab pepp li ñuy séddale dugg na ci këram gi amul. beneen bi ñu bëggoon a laaj rek mooy ndax ndimbal daan na jógee ci gouvernement bi di ñëw di dugg ci liggéey bi wala déet. ci gouvernement bi daal benn ndimbal laa jàpp ne mën na maa wax ne bàyyi ko ne ci gouvernement bi ñëw ci sëñ Mamour moo doon lal ku ñuy wax nan jennati waay Matar Jenn mas naa ñëw ci sëñ Mamour ne ko ceeb bii ñëw tubaab yi kilif dañ koy bind rek ñu ku ne ñu nee ngi bind gannaaw nag yow yaa yore daara yi c'est bindal sëñ Mamour bind juróom fukki daara dégg nga jox ko mu ne ko waaye demal yokk ko ba ma téeméer ñu dem yokk ba muy téeméeri daara yooyee at mu jot waaye nag daara yooyee da ci xam nga ñoom seen bind mi dafa am na benn chiffre dong ci sa numéro téléphone bu amee problème duñ la jox waaye defe naa ba fi ne ñu ngi ciy jox lu mat juróom-ñetti fukki daara ak nangam loola de laa gis loo xam ne lii mën na maa wax ne ci gouvernement bi la bàyyi ko daa bokk ci liggéey bi loola nag moom waaw dongo bu ne dëgg sëñ daara bu ne daa nañ ko jox ñetti saako defe naa ne ba fi ne nii koo ci xam ne kii sëñ Mamour it dafa defoon ne daañ ko may su bindee ñii ren bu ca déwén saa mu bindaat ñeneen waaye bañ ko at mañ ko njëkk a def ca déwén sa mu ne day bindaat ñeneen ñu ne ko déedéet ñi nga xam ne ñoom bindoon nga leen ñu jël seen i tur ak seen i nangam ñooñu rek ñooy ñëw at bu jot loola sax sëñ Mamour xawoon na caa kii ndax wax dëgg yàlla def na woon man dama bëggoon bu ñuy mosee ren bu ci déwén sax ñeneen mos waaye ñoom gisewuñ ko woon. bëgg mu gën a yaatu daal. waaw mu gën a daa bëggoon mu gën a yaatu waaye ñoom gisewuñ ko noonu bu ko defee kon loolu lu mu ko def naa juróom-ñetti fukki nit ba tey jii ñu ngi jot ci màggal gi sëñ daara bu ne ñetti saakoy ceeb loolu daal moom def naa ci gouvernement bi lay béy. macha allah kon mu mel ne rek liggéey bi diisoon na lool waaye saytu na ci kemtulaay kàttanam ba jàpp nañ ni daal lépp fa tabaarakallaahu rek jaar na ci yoon. ixlaas muxlis xaqan mooy sëñ Mamour boo nekkee muxlis xaqan nag sëñ bi loo dugg lu ne yàlla di la ca defal tawfiix liggéey bi diisoon na lool te sëñ Mamour mosu cee am ak kenn ku ñëw nag sëñ bi ku ñëw man léeg-léeg sax da ngay toog ak moom gis ku ndeysaan yërmandeem ji ak nangam ji ba mu yàgg da ngay yow da ngay xaw a mer ndax moom bëggul kenn ñëw mu delloog loxoy neen daanaa gis yow sëñ am na fi sëñ daara yoo xam ne dañ naan man de sëñ daara laa ñu laaj wóor ne sëñ daara la mu ne waaye man damaa am gàllankoor damaa handicapé bu ko defee sëñ Mamour ne ko yónneel taxi rek mu ñëw
bu ko defee bu yónnee taxi bu ñëw sëñ Mamor jox ko lañ ko war a jox ba noppi làmb ci poosam fay taxi bi. gis naa ay sëñ daara ñëw fa ba tey jël seenu cër sëñ Mamor yëkkati paasub taxi jox leen ko. liggéey bii sëñ bi da ngay seet fii nii liggéey bi boo demee ca magasin ba ñu jox la fa lu mat 60 tonnes nga jël ay mineebar yi ne la jëlee ko ci biir magasin bi day yóbbu ko ca bastol bu ñu peese waat ko tonne bu ne da nga ma fay nangam luñ daal laaj toj bi luñ daal laajati waaw dégg nga jëlee ko ci bastol bi yéegal ko ci oto bi tonne bu ne da nga fay nangam oto ba départ fa ñëw ci kër gi bu ñëwee ñu déerooti ne wàccee ko ci oto bi dugal ko ci biir magasin bi tonne bu ne da nga fay nangam nga xam ne ab liggéey lu mu néew sëñ Mamor daana ci ñàkk loo xam ne di dem mat 200 ndax yooyu moo koy fay boole ci ñun ñi nga xam ne dañ ciy nekk buñ ci nekkee ba ngoon jot te liggéey bi daana dem ñeenti fan bu ngoon jotee mu jaar fii danga ko ne ni mu baaxee noonu rek gërëm lambu poste bi kenn ku ne mu jox loo xam ne da nga mën a delloo ak moom sa kër di togg añ nga xam ne ab séddale bu am lu mu néew moom 200 000 sëñ Mamor dana ko ci def. sëñ Mamor yenn kilifa yi ci des oto boppam bi da ko daa jël di ci def ay saako naan Ousmane Diouf waaw andil oto bi ñu def ci yot diw ak diw kii mii Abdou Seck mii ak sëñ Maxtar ñi da daa jël oto bu mag def ci gasoil ñu jël ab liste ay kilifa sëñ daara yoo xam ne dañ leen a war a jot seen cër bi mooy toppatoo oto bi moo ci def gasoil teg ci Abdou Seck mi lee ak sëñ Maxtaar wala Amadou ñoom kenn ñu ànd wër dëkk bi kilifa yooyee kenn ku ci nekk dem ba sa buntu kër wàccee la sëb cër jàll moo xam téere la moo xam ceeb la moo xam dugub la noonu la ko daa doxalee moom kay sëñ bi yàlla nañu ko yàlla fayal rek yàlla nañu ko yàlla fayal moom daal yàlla nañu ko yàlla fayal waaye daal sëñ bi moom daal nit ku baax daal moom daal baax daal du weesu baax sëñ Mamor a baax sëñ Mamor a baax yàlla nag sëñ Mamor lii mu fi bàyyi muy njabootam gi yàlla mi nga xam ne sëñ bi moom ku mu fay sa xol sedd sëñ bi yàlla na ko yàlla topp toxal gannaawam ak njabootam gi yëpp sëñ bi yàlla dara tawu ko sëñ Mamor ni meloon nii ba tax ñiy wax yi ñuy wax yëpp sëñ bi yàlla su ko neexee mu pikir ko njabootam gi ñu def lu ëpp li mu def yàlla dara tawu ko li sëñ Mamor yéene woon lépp yàlla na ko yàlla defal ci njabootam gi defal ñu ko ñin ñi àndoon ak moom di liggéey mbooleem yéeneem lépp yàlla na ko yàlla dëggal yéeneem lépp yàlla na ko yàlla réaliser ci njaboot ak boppam gi ak ci taalibeem yi ak ñun ñi di ànd ak di liggéey ak moom